tuuj mbaa wopp rek tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Diouf Sarr ma ne la fas na yéene jaay ñaqu coronavirus bi askanu réewum Sénégal yéene kaayub groupe des médias bi de ma bokk na ci dogal yi ñu jël de ngir xeex coronavirus àllarba ji nii ñu dëgmal dose yu njëkk yi dina ñëw fii ci réewum Sénégal bokkul nag ak yu ni may di ko vax déedéet njëkk nag ñaqu bokk na ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wérgu yaram daañu leen ñaq ñoom ak ñi nga xam ne ay mag lañu nekk ci réewum Sénégal ñaq yi àllarba lay ñëw ci réewum Sénégal ne ko ñëpp dégg l'enquête quotidien ne Sénégal de dama ne la xar kanamam day soppeeku ci wàllu vaccination yi Diouf Sarr ne soppeekuwul de la ñu waxoon dañul vaccin bi nga xam ni moo gën ci sénégalais yi ñaq woowee la ñu daal di jëfandikoo Sud Quotidien ne waxtu woowu nguurum Sénégal daal ma ngay gën di yokk di gën di taral la mu tere askan wi ngir dellu ginnaaw ci wopp gi fépp foo xam ne nit yi dañ fay daje sàkku nañ fa ñu daal di takk masque waaye itam tere nañu lépp luy xumbaay di mumbaay ngénte mariage tante baas ci wàllu diine lépp mën la aaye nañ ko ngir coronavirus waxtu woowu sénégalais moom critique yéene kaay ne ma ña ngay wéy di gën di weddi président Macky Sall waaye itam di ko jaaralee ci ay manifestation tribune yéene kaay ne ma démb day xale yi manifesté nañ génn nañ ca Géejawaay génn nañu ca Cambérène ba ci rond point case bi lu toll ci ñeent fukk ak juróom-ñett ci ay xale daal dinañ leen di teg loxo lépp daal di bàyyee ko ci manifestation bi 24 heures yéene kaay ne moo ne day ñi ngi seen kanam ak gouvernement goo xam ni fa wut réewul tribune yéene kaay ne Antoine Félix Diome day manifestation yi nga xam ne dañ koo def xale yi daanaka fulaalu ko laas yéene kaay ne nguur gi day miy gën di taral lépp loo xam ne teg na ko askanuk réewum Sénégal ngir xeex coronavirus téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci doomu aadama teg nañ leen loxo ci banlieue bi ci waxtu bu njëkk ci manifestation yi ñuy def ngir ñaxtu wàllu coronavirus ak couvre-feu le quotidien ne nguur gi yemu ca de lépp luy luuma di marché hebdomadaire tere nañ ko ci réew mi les échos yéene kaay ne moo taxit xale yi neen duñ ko bàyyee gouvernement bi foo fee ca ginnaaw raay commissaire bi la ñu daal di gaañ ci faar yi ay agent police it ñu daal di leen di gaañ ay woto ñu daal di leen di yàq ba maar day taali policiers yi yéene kaay bi ne ma dañoo taal ba seeni grenade lacrymogène daal di jeex laaj bi samp kay mooy ndax président Macky Sall askan wi amatuñu ci moom yaakaar wala it dañu koo weddi ñaxtu yi saa boo xëyee tribune yéene kaay ne mi ngi gën a yokku moom président tere na ay xumbaay ak mumbaay de waaye daanaka ci wàllu diine dara mësta fay Touba Kaolack Njaasaan Paal Tiwaawan Ceneba Daaru Musti ñoom ñépp a ngi amal ay ziyaara ki gàmmu ñu ne déetawaay xale yi génn ci mbedd mi fees dell di jàmmaarloo ak takk der yi lii di wane ni askanu réewum Sénégal ñu ngi artu président Macky Sall di ko wan ni doxatuñu say waaw bàyyeetuñu say tere las yéene kaay ne ko wax lii de wax la ca des xale bi nga xam ni ñaar yoon nekk na ko gën a xarañ macha allah ci njàng ci réewum Sénégal day moo daal di réer jaari sow lay daal di wuyoo ma nga nekkoon ca Paris di fa daal di jàng waaye ayuba sa ngi nii daanaka kenn tegu ko gët téléphone am daal dinay fay kenn xamul fu jaari jaar les échos yéene kaay ne jaari sow day la ñuy wër Sénégal gépp ànd di ko wërandoo ca France police ambassade ak consulat bu Sénégal day mobiliser nañu ngir nag daal di wër ki nga xam ni moom moo di jaari sow bokk ci suñu yaakaar yi ëllëg yi libération yéene kaay ne ñañ njortu ne ñoo rey tubaab bii ca sali fan yee faat ko yóbbu otoom ñooñu day takk der teg nañ leen loxo brigade bu gendarmerie bu Mariste moo def lu ni mel juróom-ñaar ci doomu aadama lañu di leen ñaanal mbokk yi kendaluk jàmm bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réewum Sénégal te day faat nañuy takk masque yi di jëfandikoo gel yi te di dandante ci lu toll ci 1 mètre ndaje yeeg xumbaay it nañ ko moytu yendu leen ak jàmm